Chaque jour qu'on dort, qu'on se réveille, il y a de nouveaux dossiers. Assalamu alaikum les Sénégalais, c'est pas Takarna, l'homme de tous les temps, l'homme qui sait tout faire comme ni ma koy faral di waxee nee naa Olof Njaay nee na neexum ngont xam booy faraa nekk gën te kono dar ma joo gis ku nekk ku la darul nga dar sa bopp. Voilà, aujourd'hui je vais faire les décentralisations dans les terrains pour faire les passations avec les stades de parcelles. def les demi-tours des gannaaw centre ma def les réclamations xool waa riiru tribunal ñoom fan la ñuy defee les répétitions fii sabu tey je vais aller pour regarder les riiru tribunal xoolal toppam ma xool riiru tribunal boy yi ay ñoom Jean Michel boy yi doxee seen tànk yi boy yi lunk yi borom tànk yi lunk yi fan la ñu ne ma xool leen salaamaaleykum sama nijaay salaamaaleykum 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 hey defaragul lii kaaw ta defal naa ko yow tamit ba mu defar ko rek Papa Sawa damay laajte waa riiru tribunal booy tribunal yi xamoo fu ñu la ñuy def répétition fii booy riiru tribunal yi xamoo fu ñuy defee hey rokul booy bi jàll. gara booy riiru tribunal yi xamoo fu ñuy def les répétitions sama copain day defar les parasolations yi xam naa comprendre ar njëxet kaay ñu dem su ko. Hey, pour le jantar bi yan taake jantar waaw ittana mi jogo kala tampa assalamu alaykum. Folie a pris pays là. Alaykum. Baba noñ madda. Ada selli. Hada non son assalamu alaykum. Assalamu alaykum. Assalamu alaykum. Sawana mbadda. Hada selli suuri. Bayil wele jambur bi ngay yak ni nga japp wele bi di yak rek. Ah, ari yak wele jambur annene kaw. Wata bonno annene bonno bonnaji moƴƴani annene. Ha. Yo xam naa la haral bama def retourner ba fekk la sa place. Assalamu alaykum. salaamaaleykum kan mooy def jaay fii borom place bi o yalti yaay sawa yaay nos gentleman dama lay xoolal dama lay kontaan so bu yow gentleman nga yow salaamaaleykum grand sawa damay laaj booy les riiru tribunal xamoo fu ñuy répété fii kon yow si booy yi nga bokk léegi lan moo la booleeg moto bi léegi lan moo ma booleeg moto bi nga yor dama ñëw pour foni rek yaa ma gën a xam may fo yow lan ngay def si biir fii yow fii bëri na def wax dëgg fa yàlla bëri na moom bëri lan ak lan ngay def si biir sa roku bii nii laa bëgg a xam si biir ruq bi dama fiy répété da ngay répété kon yow da ngay def les répétitions dama def répétition booy ñu ngi fi booy am na ñu nekk ci bi am na ñu nekk ci biti ak ñeneen ñi nekk ci biti yow ñee ñëpp si lañ bokk kër yi jaay fataay ak kër yi taxaw borom sakos beeg ñëpp si la bokk borom sakos bi borom booy bandi bee toog ne teg la tànk di yëngal noonu mooy ki taxaw nii xale bu jigéen non kii nii borom saak bi sakos bi voilà ñu ñaar si lañ takar naa seetaan ma rek mën na ko leen topp ma rek salaamaaleykum hey bu lay yow xanaa bu ma doon sàcc kon sàcc bi dana feeñ lan yow doo naar de kon yow am nga mbokk naar de lan ngay wax nii doo noppi maa ngi nii poste bi dara ay xoolal poste bi gis nga xoolal waay salaamaaleykum poste bi laa bëggoon xool lan moo ci nekk saag bi law ça va kayo kaay fi damay jéggi tabal bi de barki Rasul lay kaay sa boo xam naa yaa ma gën a gàtt kon man bu ma jéggee xam naa bu ma defee ni sama tànk bala nga taxawal dama la soxla sabu di ma la xool rek ma xam ni ndasali kat nga kon sa tànk yi noonu la gaawee taxawal boo taxee damay jëm de voilà jàppal doo ma xëy jàppal yow taxawal foo nga salaamaaleykum kaw damay laajte booy riir tribunal xamoo fu ñuy répété fii booy riir tribunal waa riir tribunal yi taxawal fi bul ala damay laaj man laa wax maa lay laaj waaw xamuloo booy yi. yow nag soog nga de sànq ba léegi yaa ngi nekk fii rek di tribunal boo nga tribunal fii. booy defal naa ko de defal naa ko xoolal taxawal ma wax la man faale wu ma la laa wax de
taxawal non defal naa kii woo furum de taxawal rek de barki. oh yaa ko defal bagage léegi après léegi lay def léegi nag lay def xoolal Malick copain xoolal copain Malick woo furum san taxawal rek xoolal xamante nañu mag moom xamante nañu. barki démb rek wax dëgg yàlla la fiy dóor benn waay ñu yóbbu ko hôpital ba léegi yeewoo bul nag. xanaa yow li ngay def nii moom laa reyoon benn nit fee Casamance. seen koñ bi xam naa dafa am ay boy associé yu nekk si koñ bi benn boy bu xonk bi nekk moytu leen koñ bi de am na boy associé yu nekk fii de voilà. ta léegi xoolal salle bi am na gars yi ma wax ne fii lay boy bandi yi nekk fii di def les répétitions toppam boy boy bàyyi la ñuy def nekk fii. salaamaaleykum salaamaaleykum ala fay leen ma bu ngeen ma fayoon may dugg fi salaamaaleykum ku nekk waaw yow daje nañu fekk kon yow fay nga ma ñi ma fekkee ñu toog fi fayu ñu ma waaw léegi yow kon yow wax nga ma waaleykum salaam kon ñi toog waxuñu ma maaleykum salaam xanaa ku leen nuyu ngeen mun ko voilà comment ça va xanaa bëggul hey yow xanaa bëgguloo ma abal benn ka war kii resu sama copain naka waar si loo nekk yaa ngi doxal li mu nuyoo dafa nekk li mu nuyoo nekk na trop sabu man bëgg naa kilifa bu dal bëgg naa kilifa bu am dégg-dégg waaye dafa am booy buuju maan yi leen rak yoo xamante ni daf leen ay attention ci ñoom dégg ça va booy waxuma ak yow de non booy waxuma ak yow de sëñ bi rek buuju maan la dégguloo wala dégg nañu wala soxla sëñ bi ni ngay waxee pour la yëtu nii la yàlla ma yaral waxam rek Jésus billahi yow ama ko soxna kon matul sëriñ sëriñ bi amul soxla matul sëriñ kii amul soxla matul sëriñ ween waxal ma ko loolu fan lay nekk laajal ma laaj sëñ bi ween yàlla xam li tax mu xool ko yàgg na ko copp mu ni fël dénk ko loolu nga xam ne ma ngi nekk ci kuréel bu baraade non sëñ bi ween yàlla xam lu mu jël ferñeent ñëpp daal di ko ciy tàbbal yow li ngay ponkal boo ci fanaanoon ñeenti junni at du tax nga bënd ko ween non sëñ bi ween yàlla xool ba mu nekk mu jël liir mi nga xam ne na mu tuutee da ko naan sex mais ba na cas génn sëñ bi lu la gën a neex ci ween tëbbal ba mu neex la sa jabar xëcc la nee na séeri nga ne ko mun la kay mu takkal la ba bi doom nekk ko xëcc biibaroo ba nga def ci sa yaakaar mu daal di fel biibaroo mu daal di war a jël la def la ci boppam si xal la wen waa yàllaa ko yaral boppam léegi xam nga sëñ bi xam nga man lu ma bëgg a laajte kan mooy nekk say taalibe képp koo xam ne day fréquente lu jëm ci mbirum awra rek sëñ bi yarawaat na nii lépp sëriñ bi xamal naa leen lenn de bu ngeen di innocent ba yegg ci si seen sëriñ bi jàpp leen ko de xool kan moo la fa nga joxoñ kan moo la fa laa jëm ba ngay def di ay affaire de joxoñ yooyu boy yow kii sa sëriñ la kay. jàng yi mu jàng fii waaw sëriñ la noonu la mën a jaay sëriñ bi nee na moom day namp ween nee na day ŋupp ween nee na day paccal ween day jàppa ween xaw ma la lay def ci ween kooku nekk na sëriñ mais loolu ëpp pour def ko kay bàyyi leen ko sëriñ la léegi benn question léegi sëriñ bi boo waxee moom dafa bëgg a ween léegi lan moo ci sa xalaat man ama si xalaat gis naa saameti de yëmpaay waaw na de ça va bien si sa sëriñ la sama sëriñ la waaw léegi bu bëggee ween looy def xanaa sëriñ du nit sëriñ ko mën bu bëggee ween laaj la ne la yow moom ween bëgg loo koy def bu bëggee ween ma léegi man mi ma jox ko sama ween mu nàmp ba doyal tëjaat daara ji noonu la fel loolu daara dëkk bi tàng na kër gi tàng na dégg kër gi ay nampate ween ñoo fi nekk ay jàppante ween ay puccal ween seen kër bi dafa am sëriñ boo xamante ni nee na moom day nampa ween day jàpp ween day xëcc ween xale bee nee na moom bu laaj soxlaa ween bi léegi mu jox ko ween bi man li ma gis seen kër gi laa ko gis de Jean Michel kër gan léegi tribunal fii de fii ak paa la fii ak paa la ak paa fi mooy lekk paa waaw lekk paa lekk yu paa de ak paa nee na fi mooy nekk ak paa waaw saw naa ba pare yow Jean lan moo tax xaaral kii
xam nga booy bi defe yàlla booy bi li sax ne ko moo kono moom defe yàlla ëpp dum defal nank ma ñëw xoolal ma gis nga waa ji bi nekkul man maa ko wax waa Sénégal ñoom ñoo waxee laaj ne nañ Adams moom dafa nekk booy boo xamante ni kon ay jamono duñ koy gis mais Adams léegi kenn xamul booy bi fu mu nekk moom dafa nekk si dëkk bii di taxawaalu nekk si dëkk bii di doxaan sabu dégg naa léegi mi ngi doxaanee côté Foundiougne lay doxaan toppama léegi ma sat Adams copain xale yi xaritu xale yeeg jéeg jànk ji mairie ak paa moo nekk nii de nee na moom mairie ak paa yi lay wër suba ba ngoon mu dem tëdd ak xale yi ñëw waxuma ko de xale yi ko wax de ak xale yi nee na moom xale yi lay wër wërul mairie ak paa yi kono Jean Michel mooy wër mairie ak paa yi Adams ci loolu la jënd fukki jaay juróom déedéet waaye nam nañ la bekk Rasulullaay maa leen raw nekk di daw di lijjanti xool suba ba ngoon benn juróomi dërëm laa yor juuti ñetti dërëm dese ñaar dërëm maa ngi nii bi may ñëw dama dox bu ngeen si jàppal mu ñaaw de non dinañ ci jàpp incha allah takarnaas na naka fi taw feex ñu ngi sant léegi dama ñëw fekk ambiance bi nii gars yi nekk def rentrée sortie lan ngeen nekk di préparer ni waaw xam nga dañuy waajal suñ 3e édition suñ festival bi tudd FETPA mooy festival de théâtre bu Parcelles Assainies gis nga dañoo demoon sax ci yooyu lañ nekkoon ak président mu ngi ne ak gars yi ñu ngi doog a yegg si incha allah dina commencer vendredi le 17 lay doon 18 19 vendredi samedi dimanche fii ci terrain Akapes. terrain Akapes dégg nga tey ñuy waa Akapes ñuy préparer seen 3e édition. 3e édition Akapa ñu see ànd ak l'homme de tous les temps l'homme qui sait tout faire c'est pas takarnas nee naa la kii bu ngeen ko gisee kii nekkul kenn koo xamante ni dinañ def les présentations dans tous les mondes entiers du Sénégal voilà. tey ñu def les revenus ici pour faire les petites parlations les petites discutations avec les compagnies Akapes tey jii Adama Sénégal nee nañ dañ laa namm soo bu gëj nañ laa gis ñoo tax ma wàcce fii pour ñëw seet si la ñii dama ñëw fekkal leen fii rek pour gisante waale ak ñoom kon yaa ma gën a tax ñëw Sénégal lay laajte namoon nañ la nag fan ngeen nekk ak ci lan ngeen nekk. waaw ñun ñu ngi fii comme fi ngeen ñu fekk fii mooy sunu centre fi la ñuy répété mais ñu ngi waajal te xanaa comme 221 sunu télé la benn exclusif lañ koy jox rek Rive Tribunal dina ñëwaat bientôt ci télé bi incha allah donc dinañu gisaat léegi bu festival bi jeexee rek incha allah ngeen gisaat ñu ci écran yi bu neexee yàlla. ndeysaan loolu nekk na dans un instant xam nga gars yi dañoo dans un instant xaar leen ki mii bii dans un instant ngeen gisaat Rive Tribunal ci télé bi ci écran bi tey mon ami mon frère yaa ngi taxarnaas ñëwaguma si yow de salaamaaleykum salaamaaleykum mu ngi parcelle papa soo paree nga coupé ko ma xool waa ji papa Jean naka mu waaw comme d'habitude rek ci lan nga nekk la ma ne woon de papa Jean ñu ñëw fekk seen kër gi ambiance rajo ko toroko morojo lan moo xew fii waaw mooy li la daa wax rek ñu ci wàccaay daanaka dernier village lañ nekk tay di mercredi jeudi moo ci des ndax vendredi arrivée des délégations la 8h bu ñu xëyee bu ñu demee ba 15h dañuy caravane 14h 15h dañuy caravane gars yi takk jaaj yi ñu dox ci mbedd Parcelles yi bu ñu demee ba guddi gi ñu tànn biir may ko xale yi ñu foo ci xam nga da déet waay déet waay déet waay loolu ajjuma la waaw ajjuma gi bu ñu defee loolu wax daal dem noppaleku ji waaw bu ñu xëyee ci samedi bi waaw ñu takarnaasi encore samedi bi xëy matin bi ñu def benn panel tuuti ci théâtre waxtaanee théâtre tuuti bu ñu demee ba ngoon gi ba añ ba pare bu baax nag compteurs yi ñëw ñi nga xam ne dañuy def ay compte ñu compte ba ci kanam ba naaj waaw ba kër gi sedd ñu sol nag waajal guddi gi guddi gi nag dañuy pëtëxal galañu rof sañu ba mu très bien théâtre ba heure set maa la wax loolu maa la wax lii Akapes day wàcc nag lenn de xamal naa la que 221 pare nañu pour ànd ak waa Akapes couvrir leen ci les 72 heures ou bien les 48 heures yi nga xamante ni ñoo ngi koy fas yéene amal seen 3e édition nee naa leen 221 l'homme de tous les temps 221 la chaîne de l'indicatif nee naa la moom askan wi rek leen tax a jóg rawatina nag équipe bi nga xamante ni tey ñëw nañu seet si leen Jean Michel lan ngay conseiller la 221 bi nga xamante ni tey fas yéene nañu ànd ak yéen ci seen programme bi. waaw xam nga dama fekkee dem li ngeen jàppoon ba mel nii bu leen ko bàyyee ti jég na leen loolu laa leen di conseillé li ngeen jàpp ba mel nii bu leen ko bàyyee ti jég na leen ndax ku ne xam ngeen tepp daa gën yuréet waaye yéen seen tepp ku ne gis na ko dégg na waaw maanaam baax na daal ñu ngi kontaan xol yaa ngi sedd ndax ñu ngi gis waaw tey ñu wàcc fii ñu ñëw fekk fi ay booy am talent booy bee toog ne ñu ñëw mu nekk fi laa leen de sabu nee na mooy maaraawu kër gi wax dëgg yàlla def na fi waxtaan wa am solo voilà kon fu mu daanelee waxtaan bi rek moom a xaw a jàkkal mais xam naa yàq gën a waaw boobu am na boobu noonu de wala tey waaw xam nga Jean Michel xamuloo
léegi après foofu laay tëjee léegi su ma paree damay ñëw ci Jean Michel sabu xale yi jigéen ñi nee nañu heure bu ma gisee ma def Jean Michel émission ba pare te gisuñu loolu Jean Michel may leen ko rek duñu kontaan léegi damay dem ci président bi ñu sekk ak président bi waxtaan sabu li ñuy wax l' émission le tire à sa fin léegi ñuy émission bi jeexal sabu tey dañu ñëwoon pour wàcce waxtaan ak gars yi def nañu échange am Ndiaye indi Diop voilà ñu xool président bi par rapport ak préparation yi wàccaay bi gan yi coono bi ak li nga xamante ni ñoom la ñu fas yéene ci bis bi incha allahu rabbi mooy président Moussa Diallo. voilà Moussa kii mooy Moussa Diallo président. président ACAPA man ACAPES rek laay wax ACAPES rek dama xam ACAPA ACAPES man président ACAPA rek. waaw comme ni nga ko waxee woon l'homme de tous les temps l'homme qui sait tout faire c'est pas Takarnas tey ñu ñëw fii seet si waa ACAPA seen préparation de 3e édition festival voilà ñu ngi ci wàccaay gi tey ñu ñëw seet si leen sekk ak ñoom waxtaan dernier virage dañuy ñëw jàkkaarloo président Moussa Diallo nuyu ko sekk ak moom quelque waxtaan sama xam naa fen yi sonnan na toogul soxna si démb mu ngi may wax ne nañu waxtaan ak moom festival bi jàll ndax mu mën a toog xale yi bëgg nañu waxtaane seen papa président ñu ngi lay nuyu di la ziar. maa ngi leen di fay di leen jox seen wàccuwaay di leen gërëm yéen di leen ziar. naka activité yi. waaw ñu ngi ci kawam ñu ngi sant bu baax a baax. président ñu ñëw si ambiance si rock bi fekk ambiance bi fekk rentrée sortie bi gars yi ñu ngi toog fekk ak ñoom waxtaan ñu am lu ñu jot a wax ci seen wàccaay bi ngeen nekk ci festival bi lan nga ñu ci mën a wax en tant que les 221 TV la chaîne de l'indicatif nga xam ne mi ngi fas yéene accompagne leen durant seen programme. waaw ñu ngi leen di sant ñu ngi leen di gërëm di laan la soyez les bienvenus 221 TV ndax suñu yëf la festival international la mais 221 TV international la moom it vraiment ñu ngi ci wàccaay yi da nekkatuñ sax si wàccaay ñu ngi si festival bi nii déjà parce que déjà am nañ gan ñu commencé ñëw gis nga soo gisee programme bi nii ñu ngi commencé am ay quelques réglages yu des rek yu ñu nekk nii ñu ngi doog a agsi moo tax bi ngeen ñëwee sax fekku leen ñu fi xam nga moom kuy teeru ay gan moom da ngay yaatal. da ngay yaatal parce que bi may ñëw avant may def les déplacements woo naa leen kon yéen a ngi ci terrain bi voilà festival yi ñu ngi ñëw déjà préparation festival ku ne xam ne dafa metti ñaata jours ngeen lay durer. waaw 72 heures la ñu wax activité yi mais déjà nekk na 5 jours ci tey suñ ci ñëwee parce que tey soo jëlee tey muy mercredi jeudi vendredi samedi dimanche lundi. kon xam nga dootul 72 heures yi ñu waxoon rek. festival kii nag activités yi ñooy am 72 heures yi. mais déjà di nga recevoir say gan préparation yi nekk na ci 5 jours yi ñu def nii waaw. mais festival métti na coono bi ngeen ci daj après festival bi festival dafa am avant am après léegi après festival bi revenu bi lan lay doon ci festival bi parce que Sénégal ñun duñu xool léegi tur bu jóg rek 72 heures 48 heures 72 heures 48. non xam nga soo nee festival dafa am xaalis man liñ ciy def moo ci ëpp liñ ciy am ndax dañ ciy def sa alal tey membre bu nekk balaa nga cee nekk da ngay cotiser dañuy cotiser kon suñ ne am na xaalis dañ jaa mais liñ ciy neex retrouvailles artistes yëpp parce que 14 régions yëpp nga gis leen ba yeneen sous régions yi am ñu ñëw loolu rek plaisir boobu moo dàq ay milliards xam nga am na ay bonne volonté yoo xam ne dañ bonne volonté yoo xam ne ñu ngi ciy jàpp mais ñun ñoo njëkk a jàpp kenn avant kenn di jàpp du amul utuñu ci xaalis ñun festival dañ ñëw pour retrouvailles nit ñi def benn activité parcelle bi ñu dëkk ñu xam ne ACPA mi ngi exister ndax xam nañ ñu déjà mënuñu du ñu wanewu jarul ñuy wanewu te suñ bëggee xaalis xam nañ fu ñuy wute xaalis ndax yàgg nañ ci milieu bi xam nañ théâtre bi mais festival day benn affaire boo xam ne bi vraiment mën nañ ko def ne suñu biir la mais dafa am li ñuy gagné ñun mooy plaisir bi lañ ci ëpp li ñuy gagné ndax nekk ak nit ñetti fan tey jii normalement fi ñun bu ñuy yóbboo extérieur suñu yóbboo yeneen dañuy loger hôtel mais nga woo ay nit dugal leen ci kër ci ay classe salle de classe ay école ay centre ay foyer ñu nangoo cee fanaan ak mbàyyi ay lal yu neex seen kër kon ñëwuñu ci pour xaalis franchement parler dafa am loo xam ne bii dañ ko ñëw mooy retrouvaille mooy théâtre nga dund retrouvaille ba pare am ci yeneen connaissance yoo ci amul woon franchement moo loolu moo ñu ci intéressé mais du caagi ñu dañ ciy ut xaalis franchement te mënuñu ci amuñu ci dara
ça fera beaucoup de plaisir boo xamante ne si yenn ci artistes yoo xamante ne parce que dañuy wax ne festival bi dafa dem ba may valoriser yenn artistes yi nga xamante daan nañu gis Moussa Diallo ci télé bi gis ku mel ni Jean-Michel ci télé bi tey ñu ngi dem bay def ay les rencontrations ci festival yi ñuy gisante beneen connaissance daal moom moo ciy judduwaat boo xamante dañuy faral di ñaar ñi théâtre ak cigarette moo nekk mbir moo xam ne dafa gaaw a boole. cigarette ngay bëgg a toog fii dajeeg sa morom ngeen ko booy togal ma diggante bi ngeen takkawee di xaar waxtaan ngeen xamante ngeen. waaw théâtre ngay ñëw bokk ak sa moromu artiste spectacle moo xam lu ngeen bokk bala ngeen fay jógee xamante ngeen échange numéro ngeen di déggante mu nekk mbir moo xamante ne tey lan ngay dénk xale yi nga xamante ne ñoo ngi doog a dugg ci théâtre bi tey. waaw xam nga bëgg-bëgg la mbir doo ci bëggee da nga ciy dugg ndax bëgg-bëgg mais ci dugg mais doo ci dugg pour plaisir ñun dañuy wax ne amul luñ dajul pour nekkuñu toog de rek ba léegi man damay répété dañuy jàng mais tey yàlla dimbali nañ ci ba gis nañ ci suñu bopp amuñu beneen liggéey loolu théâtre ñi ciy dugg tey na leen dugg ndax gëm-gëm ak bëgg-bëgg mais buñ ci dugg pour feeñ wala dugg ci pour plaisir benn plaisir déedéet ñoom loolu laa leen di ñaan pour ñu def loolu li ñu bëgg a def bëgg ci génn bëgg ci réussir mooy ñaari affaire gëm ne théâtre bi mën nañ ci réussir mais dañ koy bëgg balaa ñu cee dugg loolu laa leen di wax di leen conseiller te bu ñu bañ a yàkkamti ñu bañ a yàkkamti affaire du përëx përëxi quoi ndànk rek soo defee ndànk yàlla su ko nammee nga jot ci par force da nga ciy réussir am na ñoo xam du ñëpp ñooy réussir ci théâtre adduna li ñuy wax du ñëppay am alal xam la du ñëppay ñàkk du ñëppay réussir ci théâtre mais yàlla mën nañoo dimbali su la ci yàlla jàppalee rek nga génn ci réussir loolu laa wax ndeysaan loolu neex na trop mais bala may def lee tàggatoo liñ ma waxoon ci Adama loolu lañ ma wax ci Baye Moussa nee nañ ma Takarnass boo defee les décentralisation ci terrain bi laa jël nu Moussa fan la nekk sabu xale yi dañ ko bëgg gars yi surtout riiru terminal bu Moussa commencé bu yuuxoo boobu xale yi dañ ko daan xale yi dañ daan xaar yuuxu bi léegi kon nam nañu kanamu Moussa Diallo ci écran bi fan la papa Moussa nekk làkk léegi kenn gisatu ko. waaw parce que ay proposition yu sotteegul am na yu ma def mais dafa am lu gën a neex li may def mooy ay spectacle te wax dëgg yàlla ci laay gis sama bopp télé bi nag ci la moom la dama ciy dund mais day fekk proposition yu antuwul ak ñoo xam ne soxla guñ sa casting bi dañ koy soxla ñu woo la nga ñëw nga dem waxaale ak ñoom juboo woon parce que soxla tokku la xam léegi nag dañ cee toll pour ut as tuut lu ñuy dundale suñu njaboot suñ gisee koo xam ne nag woo nañu même ba Kirikoro wala fu mu neex ci àdduna bi ñu dem fa def spectacle balaa ngaa dem ñu avance la soo paree ñu fay la moo ñu gën a kii loolu rek a tax gi mais incha allahu rabbi bientôt dinañu gisaat ci écran bi ndax nit ñuy laaj loolu la rek Takarnass léppay Takar wax léegi tàggatool dégg nga tàggatool waaw non déedéet du ma tàggatoo ndax dañuy doog commencé ñuy doog a léegi nag waaw merci beaucoup festival bi allahu akbar Ali boo gis am na retour ñu ngi ñëw ñu nekk les acapa jusqu'à la fin du festival voilà léegi nag Papa Za mooy tëj léegi Papa Za ubbeeku man ubbi moom mooy tëj bismillah ubbi moom bu may tëj laa wax ubbi woo kon léegi ki ubbi yaa koy tëj seen ustaas bi moom moo ubbi woon seen voilà ustaas parce que moom de sabu ne ween lay day toog di laaj ay ween xam nga kër gi dafa am booy yoo xamante ni yi kër booy ay cagalañu booy akapaay ay wuyu ay ban Almudi am na ay xale yu jigéen am na ay xale yu góor kon seen utaat bi moom nee na day toog ba si yàgg xelam nekk ci wen xel bu nekkee jooy te Almudi lay laaj yoon Almudi xoolal bi Almudi baa ngi noonu voilà léegi xam nga lan laa bëgg léegi Papa Za moom la ñuy jox micro bi sabu xale yu jigéen moom xam na li ma koy laaj Baye Maodo bi xam na Baye Maodo bi loolu moom dina si ñëw. yow Papa Za waaw yaa ubbi woon tëjal. xanaa rek di santaat xaajul iblis bu baax. ndax daara ji bu kawee nii daanaka doomam bu ñuy wax xam naa sax lay yebal ñi nga xamante ni ñu ngi dox ci lépp loo xamante ni wàllu awra la rek ñu nekk ci expert bu mag a mag a mag a mag. moo xam mu suufe moo xam mu set moo xam moom karaw lépp rek am nañ ci xam-xam gu yaatu. Iblis def ci ñuy El Hadji Felaale borom nuuru jamono fii ci Ndakaaru Njaay jël Jóob Sangomar waa daara ji lu mel ni cafka wax dëgg yàlla membre bu am solo la
baax Ibra Diop di siyaaraat sëñ bi bu baax a baax. man suñ mag maam Thierno Jalaaw. maam Thierno Jalaaw ndax sëñ bi sax moom ku ne xam na ni sax daanuñu woon wax turam ni te sanduñu ko ay kàddu. yëkkatim ba. yegsi na ku mu naqari nga sol say dal ñibbi li lañ lay digal sëñ Mor Ngolli mooy saay saay sëñ bi yegsi na il se tourne dans mon tête. naqari nga sol say dal ñibbi li lañ lay digal sëñ Mor Ngolli mooy saay saay sëñ bi mooy saay fer sayfer dana la ko wax sëñ Mor Ngolli mooy saay saay sëñ bi yegsi na ku mu naqari nga sol say dal ñibbi li lañ lay digal sëñ Mor Ngolli ay saay saay ba ko mësa tooñ mu dëgg sa xoon yóbbu la police sëñ Mor Ngolli mooy saay saay sëñ bi yegsi na ku mu naqari nga sol say dal ñibbi li lañ lay digal sëñ Mor Ngolli mooy saay saay waaw sëñ bi mooy kéemaan soo ko mësaan romb te jiitlu woo daana la ko wax sëñ Mor Ngolli mooy saay saay sëñ bi yegsi na ku mu naqari nga sol say dal ñibbi te ñu sa ñibbi sëñ Mor Ngolli mooy saay saay way sëñ bi mooy saay saay Ngolli mooy saay yee sëñ bi yaa saay saay Ngolli ay saay yàlla nga fi yàgg te ànd ko wér sëñ bi yaa saay saay Ngolli mooy saay saay waa xam nga loolu nag daa nekk loo xam ne mënta ñàkk ci suñu sëriñ Mor Ngolli mi wallaahi nekk tubaab jalaaw bi ñu koy màggal bu baax a baax di ko wax ni bëgg nañ ci moom te it rëccuwuñu benn yoon nunu ko xamee waaw loolu daal na ko àdduna ñëpp xam kontaan nañ ci moom bu baax a baax di ñaan bu baax a baax soow la xam nga des fois booy namp bu soow gi bare day yéeg nampatal gi la yàlla baax na jërë ngeen jëf mën ngeen dem jërë ngeen jëf. ci sorcier des caméraman man kër gi man xamatuma tànk yi ma indi woon kon yëgatuma ko de voilà léegi kon sëñ Taat sëñ Filaale borom nuuru jamono dégg naa yow amoo morom amoo maas amoo mappandoo te koo maaseel jamono bàyyi na la xel xale yi ñoo ko wax de dégg naa nuuru buuj ci moom lañ ko ci xale yi ci moom lañ ko tamit voilà kon point d'interrogation tegal la ko voilà léegi nag mu ngi noonu lay demee c'est l'homme de tous les temps, l'homme qui sait tout faire mais nag mënumaa dem te seetiwuma tonton seetiwuma papa seetiwuma suñu expert seetiwuma suñu lépp ki nga xamante ni mooy suñu lépp ci théâtre mooy tonton bonbon tagar tonton ñu ngi lay jaar ñu ngi si jàmm baax naka yi tey waaw gis nga fii li ñu fa lee tey non kontaan naa barki Rasulullah ñoo ko waa 221 su mu kontaan naa trop ngeen ñëw fekk ñu nekk en pleine préparation ban du mois préparation dernier virage parce que ci kattanu suñu borom benn à partir de suba la gan yi dañuy commencé di ñëw festival bi vendredi samedi dimanche la ci kattanu suñu borom vraiment ñoo ngi bég di jaajëfal ñëpp mais surtout yéen parce que ni ngeen ñu bettee ni yàlla ne ni yàlla bettee xeewal yu bëri noonu di ngeen dem ba site bi ñu koy dégg fu ne en tout cas on est très kontaan nañu trop yow tamit yàlla ñu lay dégg fu ñu dégg ñëpp ci barki salaatul fatiha kontaan na trop. suñu grand la suñu lépp la personnage bi day xaw a changé foofu dellu si waat parce que dama naan depuis Saint-Louis la ñun waa Saint-Louis daanaka tonton Bomo dafa bokk ci ki ni ndamoo te ki nga xamante ni sama xarit la woon sama lépp la muy ndeysaan Babacar Këndëng tey mi ngi ci njëgalu yàlla na su si kam ko nga xam ne 2003 ba 2023 dee moo ñu tàggale kooku sama lépp la te dafa am fu mu ko féete woon moom loo ma sax mën la tonton Bomo wallahi la azim
tey ñu ñëw fekk leen seen base tey ñu nekk ci seen préparation festival 3e édition waaw 3e édition. ki nga tudd moom dañ koy ñaanal yàlla rek. su fekkee ñu ne nit mooy def pronostic comme ma ne mu ngi àjjana. dëgg la parce que ku baax. ndeysaan man moom. ndeysaan artistes yi dañ maa jox cër rek. ñëpp tonton. wallaay tonton wallaay tey rek lañ ma. wallaay ñoom ñëpp lay ñaanal yàlla ñoom ñëpp am jàmm. amiin man ma door a am. waaw yàlla na ñëpp am jàmm man ma door a en tout cas aw ma seen fay. Babacar moom waaw. wallaay sama xarit la. sama rëkk la. sama waay sama gaañ la. sama lépp la. ñoom ñëpp man aw ma xajaak seen artistes yëpp. samay rakk lañu samay xarit lañu samay gaañ lañu. waaye tey moom dañoo bëgg. ñoo gën a bëgg dañoo bëgg kontaan trop. 221 moom. ci kattan suñu borom dañ koy dégg comme ni ñuy def ay déggee TVC. incha allah kontaan nañ trop. jaajëf waay jaajëf merci. kookoy tonton boobu mi ngi noonu voilà kon noonu la foofu la ñuy jaare rek ñu ne c'est l'homme de tous les temps moo fi nekkoon tey jii Pa Takarnass l'homme de tous les temps l'homme qui sait tout faire voilà fii lañ leen di nuyoo comme ba beneen yoon incha allahu rabbi ci beneen numéro beneen mercredi ak beneen émission les jeunes talents ak beneen émission Takarnass